sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu fukki fan ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ci teratir ak wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi: yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanata wa qina adaban naar. rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanata wa qina adaban naar. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu dul woon ak bañ a sonal sama xeet wala bañ a sonal nit ñi kon ma digal leen ñuy soccu ci waxtu julli gu ne. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lawla an asuqa ala ummati aw ala annaas la amartuhum bis siwaaki maa kulli salaa. rawaahu al-Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 18h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. gee 20h09 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 18h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.